V Universel Vision. V Universel Vision. mbokk yi ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci seen visite de proximité bu ministre Amadou Hott ak Djibi Diaw ginnaaw bi ñu jógee ci taximaan yi jaar kër Djibi Diaw jóge fa dem koñu ngewel léegi nag ñu ngi dem Quartier Basse waaye nag li ñu fa gis am na solo c'est ay jeunes yu mobilisé di association booloo defar sa gox defar fa lu bëri nag kon sama gaay yi ñu ànd seetaan ko ci seen YouTube Universel Vision. Andam dugi koy andal ak Djibi Diaw ba tey ligi na woo am yaa ngi ci dox guddi ak bëccëg andam yaa man ñi ak xale yi ak jigéen ñi yëpp dañoo ànd ak yow tey jii teeru si sa kan Djibi Diaw bu bees ministre bu bees ministre yaa ngi bu bees problème de temps la donc François Mendy yow la chargé nga waxal jigéen ñi di nuyu suñu papa yi di nuyu ñëpp bu weesoo loolu mën nañu ci turu association bi ci turu quartier bi association bi ci turu quartier bi monsieur le ministre Amadou Hott ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant bu baax di la naan dalal jàmm ci Yeumbeul précisément quartier Baobab lii nag mën naa ne association bi ñoo ma yebal pour ma wax seen tur lii association la boo xam ne dañ ko yàggoon a bëgg depuis suñuy mag ba léegi yàlla dogal ci ñun la ko yàlla defee mu am li tax association bi ñu taxawal ko moom mooy maanaam dañoo gis ne suñu koñ dañoo manqué lu bari ñu taxaw ñun jeune quartier bi ñu ne dañuy taxaw defar suñu association defar suñu gox comme son nom l'indique association ànd booloo defar suñu gox léegi ci kaw defar suñu gox boobu defe naa booy defar dara day fekk nga nekk fa loolu mooy dugg rek defar suñu gox en grosso modo monsieur le ministre dañ la bëggoon a wax dara tamit loo xam ne ci turu quartier bi yëpp la mooy maanaam en premier lieu inondation daf ñoo sonal inondation bu nawet ñëwee ndox fii lay nekk man ndox ñëwaat terrain bële boo gestoon di ko gis quartier bi yëpp koñ bi yëpp ba ci kaw lépp ndox lay nekk sonal nañu trop pauvre que nous ne sommes pas pauvres sax nous ne sommes pas pauvres mais manque de moyens bi ñu am ngeen baal ma leen baal ma ak damay des rek yem ci yow c'est l'occasion pour nuyu la félicité la yow xam nga ñun xam nañ waaw ci kaw loolu monsieur le ministre inondation daf ñoo sonal ndox bu ñëwee taw bu ñëwee duñ am fenn fu ñu jaar mbedd yëpp day fees dell ak ndox dañu bëggoon nga jàppale ñu ci assainissement assainissement bi day fekk ñun ñu nekk fii ñu mën a assainir ñu mën a toog moo tax tamit ñuy jóg ka daanu bu nawet ñëwee duñu toog benn yoon dañuy jóg ka daan da jóg ka daanu monsieur le ministre bu weesoo loolu dañoo bëggoon loo xam ne moo gën a am solo pour suñu gox moom mooy centre polyvalent boo xam ne jeunesse bi yëpp dañ ciy gis seen bopp fii ci Yeumbeul centre polyvalent defe naa ëpp na lépp centre polyvalent bi dina am formation dina équipement bi ci war formation yi ci war daal maanaam lépp li nga xam ne day jëm ci wàllu liggéey mën nañ ko am ci centre te am nañ cible boo geesoo boo jógoon sax moom la kër gi mais nag moyens yi moo amul foofu monsieur le ministre nga jàppale ñu ci loolu parce que association mënut a dem te tant que amuñu base boo xam ne fa la ñuy toog di fa daje suñuy doom yi suñu rakk yi di fa jàngee
suñu yaay yi ak suñu jigéen ñi di fa liggéey góor ñi tamit di fa liggéey parce que koñ bi am na ay élèves am na ay étudiants am na ay travailleurs am na lépp tout ce qu'il faut pour réussir am na fi la jeunesse est là mobilisée mais amuñu accompagnement moo tax duñu tàyyi di gërëm ji duñu tàyyi di ko gërëm parce que li mu def dafa rëy moom ak am dem duñu tàyyi di leen gërëm c'est l'occasion tamit bon ñu gën leen remercier monsieur le ministre bàyyi xel nag ci loolu bu baax loolu gën nañu yitte nañu trop parce que am nañ siège am nañ fu ñu ciblé xëy na après bu ñu kii dañ la wax waaw nu muy demee beneen bi mooy ci cadre hivernage rek assainissement ak canalisation yi parce que amuñu ñun moom yëmbal moom côté bi moom dañoo sonn trop beneen bi monsieur le ministre mooy éclairage ak sécurité manqué nañ ko fi éclairage ak sécurité association ba mu taxawee defagul sax 1 mois mais avec le peu de moyens qu'on a jéem nañ fexe taal defe naa 5 à 6 lampes ci koñ suñuy moyen bopp kenn jàppale ko suñuy moyen bopp ki génnee juróom fukk ki génnee téeméer suñu papa yi jàpp ci ñu taal ñett ba ñeenti lampe ba juróom te bëgg nañ loolu mu continuer monsieur le ministre nga jàppale ñëw ci éclairage bi parce que ci biir loolu suñu yaay yi dañuy xëy fajar di dem liggéey ji suñu jigéen ñi dem liggéey ji mbedd yi day lëndëm dañu bëggoon suñu koñ bi ba tali ba lépp ñu def ko éclairage monsieur le ministre loolu bu weesoo lampadaire yi defe naa noonu la tudd egsiwul fii ñun amuñu ko fii mbedd principal la dafa fële ba raay ba mais ñun amuñu ko bëggoon nañ tamit loolu nga jàppale ñu et pour finir monsieur le ministre di la remercier waat di la ñaanal yàlla di la wax ne li nga sumb yàlla na ko yàlla eggali li nga sumb yàlla na ko yàlla eggali duma loolu laa bëggoon tëjee ndax ñun suñuy yaay lañ am suñuy rak ñu jigéen góor ñi sax mën nañu comme te xam naa ne dañu defal li ñu bëgg bu soobee yàlla mais suñu yaay dañu war a liggéey jigéen ñi amul dañ leen war a financer suñu jigéen yi dañoo war a am ay formation ñun mosuma dégg fii ñu ne dañuy former suñuy jigéen xëy na feneen nga koy déggee mais dama bëggoon monsieur le ministre loolu mu nekk loo xam ne nga def ko suñu tey bopp suñu yaay yi ak suñu jigéen yi ñu financer leen ñu mën a liggéey parce que produit bi mu ngi fii ci kaw loolu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw monsieur Omar Sow wax nga dëgg waaw monsieur Omar Sow ñu ngi lay nuyu di la sant may nga fi machine ci inondation yi comme encore la ma waxoon rek Modou Mbène ca kaw ca kanam merci beaucoup tout le monde. donc di nuyu ku nekk tur ak sa sant te di leen baalu àq parce que toogaay bi yàgg na depuis suba ba léegi mais dañu war a comprendre ne rek ñu ko jar donc tey ñu ngi nuyu délégation bi ñu àndal bi yëpp a commencé donc di nuyu aussi monsieur Omar Sow mi nga xam ne mooy conseiller du chef de l'État chargé de la jeunesse ak son excellence Modou Mbène Diop di ambassadeur itinérant ak kilifa yi nga xam ne ñoom dañu àndal ñëpp ku si nekk ñu koy jox sa wàccuwaay man nag dama bëggoon ngeen xam ne nit booy diriger benn commune da ngay am si ñoom yërmande parce que yaakaar naa ne maire bi fi nekk bu amoon seen yërmande doo leen taxaw tey naan ñu ay taal nañ 5 lampes taal nañ 6 lampes parce que ñun koñ bi fii lañu dëkk dara ëppul fii ku fi xëy si fajar bi naan ku ngi woo sa waa kër noo def gars yi laal la si mbedd mi donc nag boo nekkee si mairie pendant 7 ans 8 ans taxaw woo nit ñi munoo sax taal seen lampe kooku yaakaar naa yaa def ci yomb ko ñu donc nag sama wax aussi du parce que tey dafa am lenn ñi nga xam ne ngeen ko ndir mu du bees tey bu ñu jëlee ministre Amadou jiital ko Modou Mbène topp si ginnaawam Oumar Sow nekk ci Djibril Diaw nekk ci mu nekk des compétences réunies yaakaar naa ne kooku tey yëmbal bu ñu jëlee tey mais te incha allah gëm naa dinañ ko jël di ngeen gis doole mosul gis si yëmbal voilà donc aussi ma yemale fii kàddu gi rek parce que naa leen a far te xam ngeen ce que je pense que muy association bi fi ngeen teg seen tànk foofu la mënuma nag jeexal te remercier wu Amadou Dia mooy suma chef de protocole lépp lu may dox moom si yëmbal moom si moom la ñuy dox tey taxawoon na leen gis ngeen taxawaayam donc lépp loo leen soxla dem leen ngeen waxtaan te yaakaar naa ne ministre bu jëlee kàddu dinañ di yenn solution si problème yi ngeen évoqué yi di leen sant di leen gërëm te di leen wax ne nag ngeen dem voté ji
jël leen seen 40 ngeen dugg si nit ñi ko ñu fii ko ñu njaago la njaago ñëpp xamee nañ ko dañ appelle c'est quelqu'un de fidèle dugg leen si ko ñu ngeen wax nit ñi jël leen nit ñi ngeen voté ji pour le soir pour le 23 janvier à 14h ñu fête suñu victoire merci beaucoup. Merci beaucoup Alassane d'abord damay jégalu ci xaar bi ndaxte yeneen des heures et des heures bu ko mën a am ndax programme bi wante xam naa dinañ am yeneen occasion pour ñu gisewaat ñu gën a partager ak yéen lépp li nga xam ne mooy def nañ ko fi balaa ñuy nekk maire ak liñ fas yéene def incha allah suñu yàlla dimbalee ñu am cette mairie le 23 janvier incha allah 2022 maa ngi nuyu toute la délégation. Omar Sow bien sûr Alhaji Modou Ben Diop ak ñëpp ñu ma àndal ñoom Awa Dieng and everybody ak mon ami et mon frère mon jeune frère donc Djibi Diaw nga xam ne moom mooy ndeyu mbir mi tey association bi dégg naa ne biñ leen créé yàggul mais jot ngeen fi dox ay jéego yu am solo man dama leen di encourager leen ndaxte lépp waroon ko xaar ci état kese te état bi nag def na lu bëri xale yi ngeen di dégg fii c'est gouvernement du président Macky Sall moo ko fi indi mbedd Thierno Ndiaye ba mbedd Fass et cetera c'est 5 kilomètres de route principale fii parce que ngeen am fi ay route secondaire yu fi nar a dugg ça fait partie du projet route des Niayes te tali yooyu yëpp dafa ànd ak assainissement pour man problème bii du ay moto pompe kese moo koy faj. C'est vrai que ñun ñëpp def nañ ci moto pompe yi ñoom Omar Sow Alhaji Modou Ben Diop Balla Seck de mon cabinet indi na fi ay moto pompe également ak d'autres mais loolu c'est des solutions temporaires ay solutions temporaires kese la mais solutions structurelles lañ soxla te loolu vrai assainissement la avec canalisation avant ça ñuy nekk maire ñu ngi ciy dox waxuma nag nag soo leen wóoluwee jox nu affaire bi parce que affaire bi nag ñun soxlawul ci ay salaire ak ay oto ay prime ay kenn xamul ñun loolu moo ñu tax a jóg li ñu tax a jóg mooy changer Yeumbeul Sud ñu am Yeumbeul bu bees comme ni ñu ko defee balaa ñuy nekk maire on reviendra ici les jeunes vont faire des porte-à-porte andil leen ay brochures yoo xam ne c'est déjà prêt won leen tout ce qu'on a fait avant ñuy nekk maire. Les mosquées, il fait des parades, 11 mosquées, l'église de Yeumbeul Nord également, les écoles, il fait des parades, les lycées, il démarre des salles de classe, les financements pour les femmes, on a une deuxième ligne de financement. Politique centre de Kër Sidi Xol mooy suñu kër foofu la jógee foofu la defaraat centre en même temps dëkk foofu également. Cette ligne de financement de 50 millions, deuxième ligne, léegi lay tàmbali donc les femmes également. Groupement yi mbootaay yi war ngeen ci am également seen wàll. Troisième ligne de financement c'est pour les jeunes c'est pour ceux qui sont formés et qui n'ont pas encore d'insertion qui ne sont pas insérés dans l'activité économique ñu financer leen ñoom it ñu mën a mënal seen bopp te association je suis sûr que war ngeen am ay ndaw yu xarañ yu am expérience soit yu jàng yu former leen amaguñu suñu jàpp wala whatever le centre Sidi Xol su ma tàmbali nekk presque tous les jours tàllal na leen loxo pour ñu liggéey ak yéen ñun dañ def tout pour regrouper association en réseau. Il y a un réseau, il y a Seydina moo koy gérer d'ailleurs mu ngi regrouper toutes les associations ñu leen di ñaan ngeen inscrire foofu aussi pour que lépp lu mën a am comme formation comme financement pour les jeunes ngeen mën ci am seen wàll. Le centre polyvalent on va regarder ça soo leen ñu falee ñu nekk maire. Ce sera dans nos priorités, Inch'Allah. Pour l'instant, d'ici janvier, on ne peut rien faire. Mais si nous avons l'outil, on pourra ensemble travailler pour que l'on parce que sur le centre de Bindefsi, c'est pratiquement un centre polyvalent. On fait des formations pour les femmes, pour les jeunes, pour le rattrapage, des salles de réunion, etc. Je pense que l'on a également suivi ce quartier. Il faut qu'on se revoie parce que dafa xaw a xat mais ñu gën a mën a waxtaan mais lu am solo association ngeen ay jeunes organiser les femmes les jeunes ñëpp ci bés ba ku nekk jël sa carte nga voté fi nga xam ne fa nga war a voté parce que soo jegee état am nga un partenaire fiable
commune boo xam ne doo liggéey ak état say li ngay mën a am c'est limité parce que état am na ay possibilités yoo xam ne mairie amul possibilité yooyu te ñun suñu candidature partenariat international suñu ginnaaw la nekk ñoo koy gérer pour le Sénégal donc Yeumbeul Sud war na ci am wàllam ci loolu donc maa ngi leen di ñaaxtu ngeen organiser tout le monde pour que ce bis ba ngeen jàppale ñu mais dinañ amaat beneen waxtaan ngeen gën a xam suñu programme dans les détails maa ngi leen di gërëm di leen sant jox leen rendez-vous next time à la fin du V Universel Vision. V Universel Vision.